assalamualaikum mbok senegal assalamualaikum mbok patriote ma ngi len di nuyu bax encore une fois di len nuyu di len siar di ñaan yalla sama audio bi ku ko jot na mako partager te yalla tax musuma ñaan kenn nga partager ma sama video mais video bi dama ñaan yalla lila wursu bi kep ku ko jot ci yeen nga partager mako bëgg na ku mako partager ba mu yegg ci ministère yi bëgg na ku mako partager ba mu yegg ci président de la république parce que li dama ñor nakar la am bu dal ci sama kaw njabot té lépp lu dal ci ko commune da ngay sax man la dal dafa am suñu benn dom buñu wax Mansour Touré mu dëkk Daru Mbap 18 ans la am ci dara ji la joggé dem Dakar di liggéey yor fa benn ciak 6 mois la fa def 6 mois yor ciak jamono manifestation yi mu génn di jënd lu mu lek ñu japp ko biñu ko jappé ba légui nak mi ngi ci prison rebeus bi biñu ko jappé ba légui mi ngi ci prison rebeus bi dina len tégal vocalu papam ñen déglu ko nga xamné ñen commune da ngayen sabax ñen wa Sénégal ñin ñoo am nakar dina len tégal audio bi ñen déglu ko légui légui inshallah dafa triste dafa metti torop dafa metti assalamu alaykum a Sénégal wa erna bi yop man la Abdoulaye Touré Daru Mbap di ñaan wa gouvernement sama dom dé dafa ñëwon Dakar yalla da nekkon ci taara ji nak bima amé nek yi daara ji jang bu ma am fukki at ak juroom ñett la ñitt ci kër gi bimu ñëpp sé mam bis bu ñëpp sé la joggé fi dem Dakar da xol lu ci dooti liggé yalla dafa ñu doxon fu benn ciak ciak mu ci daan doole am fa juroom benn wër tay manifestation yalla fi la joggé dox ci kër gi bay ak moy da xef genn ci place so bi tam da jënd soow yalla ñu téy ko yobbu ko bo légui nak jottu na ko fu ne xawmu kan momako mëna fajal da sama dom la moy sama taw mo lon sama lepp ma yaagaloon ko gannaaw yalla wa nak mbir mi dal fu ne jaaxal na ma lool mit na ma lool mu bëgg dal kep ku ko dégg ta am ci yermane man ma ci jappalé nak ma ci jappalé ta yalla tax wal deug yalla sama dom la ñun amul fenn fuñ ko joyé bay lek taxan jaalu de lay xam wal deug yalla waye nak mom mu ngi doga dem Dakar am fa juroom benn wër ñu téy ko ta ayatam def kaata juroom ñett ci taala tollu Dakar gogu ñu duggal ko sax la bëss dé té bu gënnon suñ ko andul fu mu nekkon mënu fënd bopam parce que xamu fa dara ma nga ñaan dal képp ku ma ci mëna dumbal té yalla nga jappalé ma ci baax na jëre gën jëf waaw ñin ñëpp ko déggando comme ni mako waxé dégg ngeen ko néna fukki at ak juroom ñatt la am tay buñu ko gënne won rebeus diko yobbu bayiko mënta yobbu bopam kër gi mu dëkk kon déssa wax dëgg yalla sama yaram daw na ci torop ndax xalé bi sama dom la Abdoulaye Touré mi sama papa la sama mag la xalé bi mi wax Mansour Touré sama dom la kon déssa ci ñin ñëpp la dal limay faral di wax nak tout temps rek dama nan dañoo wara fexer ba défer réew mi domu président bi ak domu badlo bi yem même pé légalité ci mim réew tout temps bu mako wax rek lu melni mo tax may wax ki nga xamné li tay dal ci sunu kawté mu nekk lu metti trop lu triste trop tay bu fekkon na domu ministre la dal wala domu député ñaar ak ñett duñu ko yépp mais bu dalé domu badlo rek il fallait que day metti ak lu meuna xew dina metti mais nak defu ñu waxu ñu lu ñaaw mais nak ak lu meuna xew dañu ñaan ñek damay ñaan ngeen partager ma sama video yi mu jot fep muy Macky Sall muy Amadou Ba ak premier ministre ak député ak kep ko xamanteni bi tay man nga ci li dara lilay wursole ñi ngi leen di ñaan ngeen jappalé ñi ci xalé bi lilay wursole ñi ngi leen di ñaan ngeen jappalé ñi ci xalé bi mo meuna delu ci ay loxo way juroom ñi ngi leen di ñaan lilay wursole mo meuna delu ci dekk way juroom parce que wajurum kat jaxla ne ci trop deg ngeen vocal bi ñun ñep ko deggando état bu Sénégal lay ñaan ñi jappalé ko pour dooma mëna delu ci loxam man nak suma ci manon dara duma def ben vidéo di ñaan suma ñaan ñi nga xamanteni bi man nañu def effort xalé bi genn delu soit ci ñu loxo ñom lay waxal bu len xol Moustapha fi le fété bu len xol ki fi le fété dedet état bi lay ñaan te ki mu tiyé mineur la te billahi deful dara wallahi deful dara gis ngeen niñ ko waxe gis ngeen ko papa ji waxe non rek la deme ni ngi leen di ñaan ñek li lay comme ñeen ñaan ñek ñen xam ni ngi leen di ñaan ñek ngeen dimbalé ñi li lay wu rasul li lebeere ñi xalé bi mu del ci ay wajurum parce que wajurum jaaxlé na trop xalé pa nga ni xol leen ko boko xolé xamne xalé bu ndaw la jiddul sama gaay patriote ma ngi leen di ñaan kep kuy sénégal kep ku li metti kep ku li yegg ci sa xol ma ngi leen ñaan nga partager ma video bi bëgg na ngeen partager ma video bi bu ndugu palais de la république ci carton yalla suñu borom te kep ku ko partager yalla yalla fayle yow kep ku ko partager lepp lo sombi yalla yalla yegg lako ci daraje cheikhul khadim